بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم يا أئمة الشيخ انظر لنا بعصا المهدري ولتنطفي بنصرة تأتي لنا بسرعة ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولو أيضا ساده الله خيرا باي رضي الله عنه يقول إبراهيم نجل الحاج عبد الإله بدرنا الوهاجي من بعد بسم الله ثم الحمد لله سي تولي عصيم مجدي نصيحة مني إلى إخواني فلتمسكوا طريقة التيجاني طريقة مهد الفضل ورضواني وزيس بسنة والفرقان ولا سمو لا سمسي طريقي بسا ينال ركوب تحقيقي ولست في أقصي طريقي تربه إلا إذا كنت دواما تسلو مكملا شروطه مقررة مكابد أدابه مختبرة معاصما لأهله جميعا لاسما القاسة كن متعا باي رضي الله عنه من يقول مغي wax Ibrahim melni dañ ko laaj nako ana kan moy Ibrahim man Ibrahim mi nañ ala Abdullah doom ala Abdullah la ala Abdullah mi dañ ko laaj nako ana kan moy ala Abdullah man ala Abdullah badrina moy suñu weer alwahaji wara aji leeral weeru ala Abdullah bu ko xamul weer la wax ne wu leer nañ la ci xam-xamam waaw ci njubam waaw ci xam fitam ci njàmbaaram ndax jihaad na te jihaad ko amul fit doo ko def waaw am na xam-xam di nga ko am na xam-xam la ko am xam-xam ku ko amul doo firi alxuraan ku ko firi rek am nga xam-xam di nga ko waaye leer la moo tax mu jur doomi leer waaw ndax ñi nga xam ne am na ko muy ay doomam ba bàyyi xalifa ba ci bàyyi moo ba ci Mawlana Islaam laaj Ibrahima Niass ngeen ñu ñëpp ay leer lañ moo tax ay doomam yëpp ay leer lañ waaw loolu moom bàyyi tëdd radiyallahu anhu tëddee na bàyyam waaw biddiw bu leer waaw maanaam weeru leer waaye tudde ko sax weeru Badar waaye moom weeru Badar moom itam jur na ay weer wala sax jur na ay jant waaw bu fekkee maa laa jant bi laay ñes jant weer lool dëgg-dëgg moom jur na jant waaw min ba'di bismillahi gannaaw bu ma waxee bismillah suma alhamdu topp ak cant yàlla alhamdu topp ak cant li laay ñaan yàlla ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lépp loo xam ne commencé nañ ko te commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim loola lii lu njàdde la waaye lu dagg la waaye lu ñàkk barke la moo tax bi mu ñëwee mu ne min ba'di bismillah gannaaw bu mu waxee bismillah ma alhamdu topp ak cant li lay ñaan yàlla ci tawli yàlla mi nga xam ne mooy borom may alxasimi mag yi almajji yu teddi yàlla ma ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy borom may yu mag yi yu teddi mooy mu ngi koy sant yàlla nag fekk yaa ngi sant rek mu lay dolli ndax la in sakartum la azidannakum ngeen sante man yàlla ma dolli leen te dooleel ak yàlla wax nañ ne sax mu ëpp mayam bàyyi ne nasihatun lii ak laaye biir lu mel nii lii nii tukke na ci man nasihatu ak laaye biir wala illaa ixwaani jëm ci samay mbokk maa ngi laaye biir sama mbokk yi lii laaye biir la boo xam ne maanaam dafa jëm ci waaw mbokk yi ana lan laa leen di laaye biir mooy faltam siku na ngeen téye tariqata tijaan maa leen ay laaye biir yéen samay mbokk mu mel ni dañ koo laaj na ko bàyyi ana loo ñuy laaye biir mu ne faltum siku yéen ñëpp na ngeen téye tariqata tijaan mel ni bàyyi dañ na ko waaw tariqa tijaan boobu nga ñuy téye lu ana lan moo ci nekk mu ne tariq la boo xam ne mahadil fadli dafa fees dell ak ngëneel tariq la boo xam ne tariq bu selli ngëneel la
waridwaan ak i ngërmande tariqa la boo xam ne daal dëgg-dëgg tariqa boobu tariqa la bu fees del ak i ngëneel waaye ak i ngërmande te ngërmande rek moom la ñuy wut waaw ngërmande moom la ñuy wut waaw maanaam liggéeykat bi nga xam ne dafay liggéeyal patron liggéey boobu muy liggéey di ko rafetal leen rek la ci jublu mooy ngërmande la ci jublu ndax bu ko ngërëmee rek mën naa am waaw ak yaatu ci kër gi li nga ko walla ci bëgg-bëggam bàyyi nag ne moom mu leen di laay biir ci tarixa bii bu fekkee ne ngërmande rek ngeen bëgg waaw ak sell ngëneel ak ngëneel yu sell kon daal maa ngi leen ay laay biir ngeen gëm tarixa tijaan tarixa la boo xam ne aussi sa sos nañ ko bi sunnati ci sunna wal furqaani ak alquran tarixa la boo xam ne sos nañ ko ci sunna ak alquran lu tax ñu sos ko ci sunna ak alquran ndax tarixa bii kat tarixa la boo xam ne waaw gannaaw bu mu la musulul la seytaane tarixa la boo xam ne dafa lay jéggulul yàlla tarixa la boo xam ne dafay jéggulu yàlla tarixa la boo xam ne dafay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tarixa la boo xam ne dafa lay tudduloo yàlla li nga ko yàlla wax nañu ne inna laa bu fekkee tarixa bi la musli ci seytaane yàlla wax nañu ne ngeen musli ci seytaane ngeen musloo ci seytaane yàlla musal leen ci ndax seytaane kenn mënu ci mucc ne yàlla moo la ci musal moo tax booy commencé sa wedd yi nga a'uuzu billaahi mina seytaani rajiim wax nañ yonent yoo xam comme ni ma ko waxoon yonent wax na ne lépp loo xam ne luñ tàmbali la te tàmbali mu ko ci bismillaahi rahmaani rahiim loolu dafay dagg te amul barke waaye bu fekkee wan bëgg nga lépp loo xam ne yaa ngi koy tàmbali mu am barke ban doon ko tàmbalee ci bismillaahi rahmaani rahiim moo tax tariqa bi fokk nga wax bismillaahi rahmaani rahiim bu fekkee laasim bi la da nga wax astaghfirullah muy jéggalu yàlla wax nañu ci alquran ni istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran di nga ko waaye Seydina Hasan dafa am benn waay bu ñëw ci moom na ko man daal damaa bëgg a doom daal moom laa bëgg mënu ma fexe ba am ko mu ne ko daamal ngay bëri looy wax astaghfirullah waaw keneen ñëw na ko waaw man de ñu de suñ dëkk daal wax di yëpp dafa taw waaw ndox daal lañ bëgg lañ soxla mun na ko waaw dem leen ngeen wérd leen am na ko demal nga wérd astaghfirullah waaw kii ñoo ne ko man daal dama ñàkk lool waaw dañoo ñàkk lool mën nañuy fexe daal ba xam dara man daal ñàkk naa mun na ko demal nga def astaghfirullah waaw maanaam benn ordonnance la boo xam ne mën naay faj ñàkk mën naay faj ki nga xam ne nii dafa amul doom waaye mën naay faj mën naay andi ñi nga mën naay andi ndox mi nga xam ne nii amuñu ndox mën na koo faj mën na koy faj waaw ñi bëgg alal it mën na koo faj ndax ay jooju rek moo lay dëggal ndax yàlla lu mu wax mooy na ngeen jéggalu yàlla jéggaleen ngeen noo kaan xafaaran su ko defee yursilu samaa midraaran bu ko defee asamaan dana leen wàccel ndox waaye yumdidkum bi amwaalin te dana leen balalal xalal di nga wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran su fekkee ne maanaam da ngeen def ay tool waaw yàlla dana leen andi ndox bi nga xam ne nii waaw dafay feesal seeni déeg waaw feesal seeni tool ak ndox bam tooy xet waaw balal leen xalal waaw te it yàlla dana leen jox doom ku ci amul doom yàlla dana la ko jox bon ban aaya bu rek moo taxoon Seydina Hasan ku ñëw rek boo ko waxee mu ne la demal nga def astaghfirullah képp koo xam ne yaa ngi koy def waaw yàlla dana la jéggal sa bàkkaar ndax yàlla moo ko santaane moom ma wax ne wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nga ko yonent boobu wax na ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba bu set moom daan na def astaghfirullah téeméeri yoon ci beneen riwaaya mu ne daan na def téeméer astaghfirullah juróom-ñaar fukki yoon moom astaghfirullah kon astaghfirullah dafay demee bàkkaar dafay tax yàlla xewal mu téye ay xewalam dégg nga ko wala sunna la ba dañ ko sos ci sunna ak alquran yàlla wax na ne ba tey dina julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla digle na lu nekk digle na ko mandu ca ba mooy waaw lu nekk diglu na ko mandu ca waaw ba mooy
waaw julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom ci ñëwee boppam moo wax ne inna allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman inna allaha naka man yàlla wa malaikatu man de ak samay malaaka yusalluna ala nabi ñi dañu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yéen ay yéen gaa yi gëm waaw yéen kay waaw julli leen ci Yonent bi rek te ngeen sëlmal ci moom de waaw di nga ko kon Yonent bi delloo waxaat ne loolu alquran la moo tax mu ne sos nañ ko ci alquran ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo waxaat ne képp koo xam ne julli nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla wax na ci hadiis qudsi ne ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon yàlla ak i malaakam daañ julli ci yow fukki yoon ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon yàlla ak i malaakam daañ julli ci yow téeméeri yoon ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon yàlla ak i malaakam daañ julli ci yow junne yoon ku julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junne yoon nag boo léegi sa mbagg ak mbaggam Yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñooy ànd dugg aljana de kon kay loolu jar na rek ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax julli ga yoo xam ne bon waaw dafa ñaan ñi nga xam ne dañ koo gëm waaye ñaan ñi nga xam ne nag waaw bëgg nañ ko it ndax Yonent ku ko bëgg doo mën a julli ci moom waaw te julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mboolem jëf yi waaw dañ la nay gaaral waaw ñaari jëf rek lañ ñaari jëf mboolem jëf joo xam ne def nga ko mooy jaamu yàlla boo xam ne yaa ngi ko def te julli la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw jëf jooju duñ ko yégal de waaye boo jullee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da mooy tampon bi waaye bu ko defee ñu dal di ko yégal de waaw ndax julli ci Yonent bi moom lépp loo xam ne tàmbali nga ko loolu dana barke waaye lépp loo xam ne it maanaam gannaaw boo ko defee ba pare nga julli nga ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu it dana barke te danañ ko nangu de waaw sos nañ ko bon ci sunna ak alquran bi ci des mooy laa ilaaha illallah alquran wax nañu ne alquran wax nañu ne dégg nga ko waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne man qaala laa ilaaha illallah daqala isni wa man daqala isni amina min asaabi mu ne képp koo xam ne wax nga laa ilaaha illallah waaw te sellal ko mu ne dugg nga ci sama tata te ko dugg ci tataam mucc nga ci mbëgalam yàlla nañ ci yàlla boole laa ilaaha illallah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la wax mu delloo xam ne afdalu ma qultu anna wa nabiyuna min qabli laa ilaaha illallah li gën ci sama wax man Yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak waxi mbalim gaa yi nga xam ne ñoo ma jiitu woon mooy baataw laa ilaaha illallah ban di nga ko ban tariqa bi astaghfirullah la ak salaatu ala nabi ak laa ilaaha illallah di nga ko bon mu nekk lu màgg bàyyi nag mu ne loolu lañ sos tariqa bi moo tax mu leen koy dénk da leen ci laaye biir ni ngeen jël ko de waaw ngeen téye ko de bu ko ci téye na nga ko fonk waaw da def laasim yi suba angoon waaw da def wasifa benn yoon la mooy farata ji waaw fu ko defee da nga gis ñoo xam ne ñu ngi wasifa ci suba ñii di ji wasifa ci ngoon waaye fekk lii cosaan li mooy waaw ñi nga xam ne ñoo ko doon def fële ca waaw Faas li taxoon loolu mooy am na ñoo xam ne dañ daan liggéey ci ngoon bi te bëgg nañu barkelu ci wasifa yi ñoom ci sawee bi ñi ñëw ñoom di wasifa ci suba gi waaye am nañ ci ñoo xam ne nag ñoom liggéey ngoon ñi wasifa ñoom ci ngoon bi waaye lu mu ci mën a am rek leen du may farata de waaw lu baax nag kenn mu ngi mel ni julli gi rek waaw julli farata yi waa juróomi julli la yow yaa xam loo ci mën a naafila gannaaw diggante boo xam ne maanaam may nañ ci nga naafila waaw naafila bu la neex mën nga koo naafila heure bu la neex mën nga koo naafila ba mooy waxtu woo xam ne maanaam dañ cee tere naafila moo tax bàyyi ne wala simu na ngeen taqoo laa sima si tariqa na ngeen taqoo waaw taqoo wirde wi waaw wirdaw tariqa wi bi saa ci loolu kat taqoo googu waaw yén naalu ci ngay amee yén naalu ci lay amee ripu bénéfice bu doon ni koy jaay la ñu ne waaw moom bénéfice la bëgg képp koy jaay bëgg nga bénéfice li nga ko waaw te tariqa bii nag lu taqoo ko da ci góorgóorlu mooy tax nga mën a am waaw nga ñaay de bi tànqiqi ci dëgg-dëgg ak dëggal ko de waaw boo ci dëggu te dëggal ko waaw da nga ca am bénéfice de waaw falastu feq si tariqi duur rek dangay jël tariqa bi waaw tarbawu ci ngay amee bénéfice waaw duur ni jël naa tariqa bi rek waaw ci ngay amee bénéfice de léeg-léeg nga gis sa ko xam ne dafay wax ne jël naa tariqa bi ba pare waaye xaj naa ko damay xar ba doon mag déedéet ñenn ñi naan tariqa bi kenn waru ko jël te du la mag waaw yow ku la wax ne yow da ngay xaar ku la wax ne yow da ngay xaar ba doon mag de
xat yi nga wax ne moom ngay xaar pour doon mag ku la wax ne yow danga ko fekkee waaw dégg nga ko yow koy gaawal nga jël rek ndax tariqa la boo xam ne dafa lay gën a effacer say bàkkaar waaw tariqa boo xam ne dafa lay jéggalul yàlla la waaw bon ko yow jël ko rek saa boo xamee ne jëlul la ko it yaa ngay ca diir ba nga xam ne war nga ko def yaa ngay def loo xam ne sax moo gën a métti te gën a ñàkk njëriñ waaw te amul njëriñ kon nag jël tariqa bii du ne dama koy jël da ko aj de loolu déedéet boo ko jëlee daal na nga ci góorgóorlu waaw du ne rek jël naa tariqa bi ci laa di amee bénéfice ci ngay gañee illa isa konte ndara dangaa nekk dawaa man taqoo dawaa man toujours rek nga taqoo ko waaw tusliwu ci ngay amee waaw tusliwu ci ngay jëriñee de tusliwu ci nga ak di ko sellal de waaw dawaa man toujours rek tusliwu ngay rafetal de mukkamilan na ngay matal suratu ay sartaam na nga góorgóorlu nga fexe ba xam sart yi sartaay tariqa bi nga fexe ba xam ko waaw tariqa bi dafa am sart di nga ko nga fexe ba xam ko xam yan heure lañ war a wasifa maanaam yan heure lañ war a fay yan heure lañ war a joxe bu fekkee da ngay yéene ci jamono boo xam ne jamono joxe la ba pare nga yéene fay su boobaa loolu du yéwén waaw moo tax yooyu fokk nga xàmmee ko di nga ko waaye sart yi nga xam ne ni rëdd nañ ko mokkaa bi nag na ngay sonnee addaa bu teggi ni tariqa bi booy wérd na nga almuxtabara yi nga xam ne xalam nañ ko sooy wérd na nga la ci gën mooy nga jublu penku waaw am teggiin waaw bu baax ci li nga xam ne moom ngay def su ko defee nag maa samun ma si man na nga màggal waaw li en lii ñooñu tariqa bi na nga màggal ñooñu tariqa bi yépp na nga leen màggal képp ko xam ne jël na tariqa tijaan daal taalibe tijaan la yow na nga ko màggal de waaw jamian ñoom ñëpp nag laa wax waxuma màggal ñi bàyyi ñi de kenn ku nekk rek jox ko ciram de waaw mu ne laa sima rawatina nag alxaasatu xaas yi ñoom mooy ñan mooy ñi nga xam ne yàlla jox na leen ndomba tànk ci tariqa bi maanaam ñi nga xam ne yàlla jiital na leen ci tariqa bi kun na nga nekk kay wan mutti xam di leen topp de waaw na nga topp ñooñu nga xam ne ñoo am ndigal ci tariqa bi de na nga leen topp waaw ndax ñooñu topp leen mooy topp Cheikhu Tidiane ndax ñoom lépp luñ la wax rek maanaam waxi Cheikhu Tidiane lañ la wax dégg nga ko isa saranta ndem na mu ngaa soobu fi addi kaaril weddi ci joxe weddi ci soobu ci weddi yi ndem na mu ngaa dugg ci weddi wi fala si mu na nga taqoo al addaba teggin xadaral haddi kem sa dayo kem sa kàttande waaw boo namee daal dugg ci boo dugg ci wirde yi boo xase bu dugg ci wirde wi waaw na nga fexe nag ba taqoo mboolem teggin yi nga xam ne waaw wirde wi laaj na ko de sa kemtalay xattan te addabun na nga tegginiwu waaw fi saahirin ci lu feeñ waaw baatin ak ci lu nëbbu waaw booy wirde ci mbooloo waaw ni ngay atta wirde ci sa kanam kilifa ji nga ni ngay amee horma waaw ci toogaay ba amee horma waaw ci teggin yi waaw bu waay it boo demee ba nga xam ne yaa ngi wéet yow kenn it waaw na nga am teggin boobu loolu mooy tegginiwu ci saahir waaye tegginiwu ci baatin waaw mu ne tegginiwu ci baatin ci saahir ak ci baatin nag ne bii ci loolu yoraqa ci lay yéegi almar o waay din ma wàttine ci maqaama yu ko wede waaw allahumma salli ala sayyidina wa sallam yàlla dimbale yàlla ko nañ ko war a wéttile ba